حمدا لله بالخير الغفير ذنب المجيب لكل تائب المنيب لوجل والندم حمدا لله بالخير الغفير ذنب المجيب لكل تائب المنيب لوجل والندم asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare bu baax ci bis bu màgg bi nga xamante ni ci lañ toll muy bisu Serigne Saliou Nguer bi nga xam ne daf ko woote ngir sant ci Serigne Touba Xaadim Rasul waaye tànn itam ay way dawlu yoo xam ni ay mag lan dëkk nag moom ci Daaru Xuddoos mu di leen ci rendre hommage di leen ci fàttaliku di leen ci defal ñaan mu mel ni bis bi itam li ñuy wax am na laltaay ji mooy jàng nañ alquranul karim limub lu toll ci 40 kaamil ak juróom lu mu néew te am na yeneen mbokk yoo xam ni wax nañ ni jàng nañ kaamil alquran loo xam ne jàpp nañ boolewuñ ko ci lim booba waaye lim bi jàpp nañ ni lépp juróom fukki kaamil moom dana ko mat loo xam ni bis bi am na ko laltaay kon bis la boo xam ni mi ngi ci rendre hommage julit yëpp ndax loolu benn kaamil bu suñu borom nangu rek doy na àdduna sépp rawatina lim bu toll noonu ci alquranul karim mu ko mel ni Serigne Saliou itam bis bi bi mu ko àndee ak ñi nga xamante ne ni mooy ay bokki boppam daf ko ànd ak ay bokki soppeem di ay bokki taalibeem di mboolem daayira fédération bi nga xam ne ñoo dëkk fii ci gox bi yëpp dëkk ak moom fii ci Touba Pakala ñoom ñëpp ñu ngi fi nii teew doon ay soppey Serigne Saliou Nguer ànd ak moom ci bis bi ba mu bis bi jigesee ba léegi ñu ngi def ay daje def ay réunion ngir nan lañ mën a fexe ba bis bi jag ku gis waañ wi nii mu demee ak daayira yi ñoom ñëpp àndandoo nan ak mboolem dëkkandoo yi baas bi gis ngeen ko ni mu fees del ñi fi nekk ñëpp ay dëkkandoo lan ñëw ànd ak Serigne Saliou bis bi kon daal ngeen xam ne bis bi bis la boo xam ne bis bu mu fonk la képp koo xamante ni itam seq nga ak moom dara fan na yéene nga ñëw jàppale ko ci bis bii kon ñu ngi daal di jox jëwriñ muy Serigne Ibrahima Loum. moom la Serigne Saliou Nguer di sunu xarit di sunu soppe di amal tey jii di ci fàttaliku jun jàmbaar ja di Serigne Touba Cheikh Saliou waaye di ci delloo njukkal mboolem mag ñi nga xamante ne àndoon ak ñoom te yàlla dogal ñu jiiri jóge ca Barsax di ci delloo njukkal it bu baax a baax jëwriñ yi nga xamante ne ñoom lañ bokkal gox bii di Touba Jannatul Firdawsi ak Touba Pakala ak Touba Darou Karim
ak waa Touba Kerwele ak mbooleem soppe yi ci àdduna yi yëpp ndax fenn fu ci nekk ay doomi aadama bàyyikoo nañ fa ñëw teew si ànd ak ñun ci liggéey bi kon ñi ngi sant suñu borom bu baax a baax di delloo njukkal baax sëñ daara yi nga xamante ne nii doon amal ci jàngum alxuraan yi boobu ak léegi buñ ci tuddee ku mel ni Serigne Moustapha Sey Serigne Cheikh Mbacke Pakala ak sunu tuut tànk bi nga xamante ne nii mooy sunu taaw bu jigéen xamee jàng na ci ay lim yoo xamante ne ëpp na fukki kaamil ak juróom-ñett di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu nangu lépp barke Seexul Xadim te delloo fee yàggal Serigne Saliou muy nit ku baax nit ku bëgg xasida yi nit koo xamante ni ku am yëg la ku am kóllëre itam ngir Serigne Touba waaye nag mel na ni soppeem yi fay nañ ko borom tey jii kon Serigne Mamor Fall ñu ngi sant bu baax a baax ci gërëm te ñaan sunu borom doole ñu defal ay tawfiq yu yaatu ba yéen yi nga xam ne ñu ko ama yéen a liggéey Serigne Touba sunu borom nangul ñu ko bu baax a baax bi barakati Xaadim Rasul jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. tubarkalla jërëjëf Serigne Ibrahima Loum ci kàddu yu am solo yooyu kon mu mel ni ñu ngi jàkkaarloo itam benn sëñ Pape dëkkandoo la moom itam di ku baax ku yàlla baaxal nga xam ne daanaka bi ñëwee ba léegi moo nu dalal nekk ak nun wax dëgg yàlla ubbil nu ay buntam amuñu benn frontière ci kër gi wax dëgg yàlla kon sëñ Pape Gueye ñu ngi toll ci biir sëñ Saliou Nguer yan kàddu nga ca mën a indi. asalaamaaleykum sëñ bi ñu ngi ziare ñu leen jégalu coono yeeg yoon te xam ne lii mbir mi moom mbirum suñ Tuubaa la rek mbirum suñ Tuubaa moom nu mu gën a rafetee rek noonu lañ ci ànd ak yéen rek soobee yàlla te xam ne yéen sëñ Mamor yéen a baax rek yéen a nekk ay taalibe yu am baax rek ñu man moom xam nga damaa xaw a ñàkk solo lool di jégalu bu baax rek xam naa ni moom man mënewu ma wax waaye Sall Nguer moom dafa nekk nit koo xam ne ku baax la de sunu wëlëre ñoo bokk sëriñ bokk lépp moo tax bisam moom bu ñëwee luñ ci mën a jàpp rek dañ koy fas yéene jàpp ànd koog moom ni mu gën a rafete rek waaw di jégalu bu baax kàddu yi nag man nag damaa mënewul waxe waaye Sall moom wax dëgg yàlla lépp lu ko waaye defar rek moom da nga koo kii rek waaye moom moo def lépp daal moo def lépp da nga koy dimbu jàppale rek waaw waaye wax dëgg yàlla moom yéen ak Maam Moor ak jëwriñ yi fi newoon yëpp moom wax dëgg yàlla liggéey bi am na solo leen taxawee lépp rafet na macha allah di ñaan daal ànd bi gën a yàgg yàlla gën noo jàppale gën noo dooli sutura rek ci barke borom Touba jërë ngeen jëf. ñi ngi àddoo ci Waarwi TV Waarwi TV mooy ki nga xamante ni maanaam moom mooy tasaare waxtaan wi mu ngi mel ni ñu ngi jàkkaarloo itam Serigne Xaas Seck moom itam nga xam ne moo jiite daayiratu asxaabul janna Serigne Xaas Seck moo ko jiite moom itam nga xam ne ay soppee Serigne Saliou Nguer lan wax dëgg yàlla ku fi ñëw bis bi xam ne Serigne Saliou ku yaatal la Serigne Saliou itam ku baax la. maa ngi nuyu di leen ziar bu baax a baax ñi jox suñu njiit rek Serigne Cheikh Mané ñoo ngi koy nuyu di ko ziar bu baax mu jàll kàddu yu rafet yi Serigne Cheikh Mané bisimilah nga jàll kàddu yi Serigne Saliou Nguer kóllëre gi ak fasante kóllëre gi ban say suñu association ba léegi mu ñuy jàppale te dugun am moom wax dëgg yàlla bëggal ñu boppam foog nga ci wóolu ñu amuñ ci leen luñ koy lu bisam bi mu am rek ñu teew fi fas yéene ko si jàppale suñu kéemtalaay kàttan suñu Cheikh Mané nga sant si ay kàddu yu rafet si suñu Cheikh. wax na asalaamaaleykum noo ngi siyaare ñëpp di tuubal ñëpp di wax na wax dëgg yàlla Serigne Saliou moom kenn da kaa mënta fay ndax ñun nim ñi daf jàpp nañ ne moom la daf ñëpp moo tax ba mu wootee ñëpp wuyu si ko maanaam daayira bi sax ëpp na lii waaye wax dëgg yàlla nit ñi dañoo nekk ci ay xat-xat moo tax ñi nga xam ne ñoom lañ tànn ñu ñëwal leen fi teewal leen fi liggéey moom biñ ñëwee dañoo am mbégte ak kontaante bu baax a baax ndax ñun bis yi ñu daan def fee ne day dagg liggéeyam ñëw ñu xam ne amul temps te day dagg liggéeyam wax dëgg yàlla ñëw ànd ko ñun ci ànd bu rafet nag dañuy yëkkati ay xéwal di ko jox sax mënuñu déedéet ay xale ngeen da ngeen ni door waaw dinaa ànd ak yéen ba kera fu suñ borom di ñu yemale te bu ñuy yemale yàlla na fi mu ñuy yemale yàlla nañu neex ñun ñëpp waaw kon ñu ngi koy ñaanal ci bésam bi di ko ci tatagal di ànd ak moom liggéey bi incha allah di ko ñaanal mu koy def ay ati ñu koy ànd ak moom di leen siyaare tamit yéen ñii nga xam ne yéen lañ fi fekk ngeen suñ bokk taalibe yaatal ñu bu baax a baax dëgg yàlla ñu ngi leen di siyaare bu baax. loo itam ki nga xam ne mooy porte-parole bi di soxna Fat Ndoye moom la ñuy jox kàddu gi mu wax ci turu xale Bamba. asalaamaaleykum maa ngi leen di ziar ku ko fi taxaw waa xale Bamba nag ni muy doxee mooy par exemple ndax ak njiit moom ba amee ka jiite su doxalee yoon rek bépp gone bu nekk ci ginnaam yoon rek lay mën a doxal te ñun suñuy mag rek la ñuy xool li ñuy doxal ñu di ko doxal ndax liggéeyal Serigne Touba mën naa ne am na commencé mais amul fu mu yem
te it ñoom dañ ñuy conseillé ci lépp fépp fu ñu dem nag suñ taxawaay ba maanaam buñ fa jógee ñëpp dañ koy coow ndax Pastef gan fay àndal biñ ko commencé ak léegi di nag macha allah amaguñ ci benn jafe-jafe wala amaguñ ci benn dëng-dëng wala ñu taxaw fee ñu ñuy woo di ñu yedd naan li ngeen def wala lii mboolem kuy wax dan naan ñu seen Pastef bi ngeen am mboolem xale bu ci nekk da di nag ñu bari dañoo am ngant tey moo tax ñëwuñu mais ëpp nañ nii sax wax dëgg yàlla tey sàkku ci nga xam ne ñoo ñu jiite. mbokk taalibe bi teew ci bés bi di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu tamit dafa ko wér di ñaanal mbooloo mi bépp jëf bu fi waaye jëf rek suñu borom fulal ñu ko barke Seexul Xaddim bis bi nag moom bis bu am solo la ci ñun mu mel ni ku ñu wax sëñ Saliou Nguer moo ko indi fii ñu ko fi defee fii Touba Forage mu ñëw yaatal ko nag teg ko ci suñ loxo muy waa daayira fédération Majmahun Nurayni ñun nag ñuy waxal mu mel ni daayira Minanul Baaqil Xaddim sëñ Saliou Nguer dëkk fii kon ñu jàpp liggéey bu baax a baax xam ne liggéey Sëñ Touba la te ginnaaw ndawi Sëñ Touba lañ te loolu rek mooy ñor kon ñu gën cee góorgóor bu baax a baax te bis yi tamit suñu bis la bisum ñëpp la di rafetlu teewaay bu baax a baax. mbokk yi ñu ngi nuyu bu baax a baax comme ni ko suñu jëriñ waxee léegi nii rek di sant bu baax jëriñ nga xam ne lañ seqal liggéey bi yëpp comme ci anam yi ñu ko àndee ci anam gu gën a rafet rek waaw mu mel ne. di sant jëriñ bi nga xam ne moom lañ jëlee micro bi léegi nii muy Serigne Cheikh Ngom xëy na moom aba xam rek jote woon na lépp wax dëgg yàlla waaye lii mooy lu mënta ñàkk rek moo waral ñu ci ñu tuddati nii waaye xam naa ginnaaw bu loolu jàllee ñu ngi sant bu baax ki taxawal lii ndax comme ni ñu ko waxee rek liggéey Sëriñ Tuubaa moom mooy loo xamante ni ki la ko woo rek pour ànd ko yow mooy ki nga xam ne mooy sa mbokk kon ñu ngi sant Serigne Saliou Nguer si jëf bu rafet bi di ko ñaanal suñu borom lépp loo xamante ni mu ngi ko ci bëgg rek mu am ci lu ko raw si barke xasida yi. Cheikh Mbacke moom la tudde bis bi te ñi fi nekk ñëpp doon ay waa këram Serigne Saliou doon koo xam ne daal ku yaatal la wax dëgg yàlla ñenn yi nga xam ñoom lañ jàkkaar lool doon ci jëwrin yi wax dëgg yàlla gis ngeen liggéey bi macha allah Pastef bi ñu ci am ak taxawaay bi nga xam ne moom lañ ci am ngir bëgg lépp jag xam naa ñu ngi jàkkaarloo ak soxna Ndeye Yacine nga xam ne moom itam jëwrin la ci waañu Touba Pakala ñu jox ko kàddu gi. soxna Ndeye Yacine yaa ngi jàkkaarloo ak Waarwi TV. waaw macha allah affaire yi moom neex na Baye Sall moom daa ñëw rek bëgg waa Pakala bëgg ko mu def suñu seex ci boppam te suñu seex ku ko bëgg ñun nga bëgg ñun moom rek la ñuy nooyee borom Pakala rek la ñuy nooyee ñuy waa kër Mamour Diarra di ñaan yàlla ñu yàgg koo fekki at yu bëree te rafetu fekki ak sëñ Touba. kon ba léegi ñu ngi jàkkaarloo gi itam kenn ci jëwriñ yi. muy soppeeb Serigne Saliou Nguer di ko am solo itam ci Serigne Saliou Nguer ndax fépp foo xam ne Serigne Saliou ron na ko ci tànt yi mi ngi ko ànd ak Serigne Mbacke Ndiaye moom itam di jàngkatub xasida bu mag fi mu nekk nii. seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xamante ne ñoo teew ci bis bi di la jaajëfal bu baax Serigne Mame Mor Fall ak borom télé bii nga xamante ni mooy Waarwi TV ñu ràññee ko lool ci bis yu mel nii xanaa di sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfalaat maam Cheikh Ibrahima Fall am mbégte lool ak contentement ci lii nga ma laaj ndax yàlla dafa dogal Serigne Saliou Nguer moom ñu yàgg ànd bi ba ma ñëwee Touba ba léegi man ba ma dalee jànq saayit ba léegi mën naa ni moom laa topp ci ab jànkat ci moom laa mos a àndal ab jànkat topp ko mu doon ku baax ku yaatu lool am yërmande lool ci ñi muy àndal ñëpp ci waa kuréel gi. Azir waja
لوجهك الكريم خيشدنا كنا لربنا آمين برم يارم لوجهك الكريم خيشدنا يا سيدال يا سيدال في المال خلص الرغم ويا ميدان فؤادي درم زواوا وفقا سلام يسي ورا على جميل صورا مخدما منورا خير الورى المسملا وفقا سلام يسي الورا على جميل صورا مخدما منورا خير الورى المسملا وجه النبي الابيض يحمل باتر في يدها وللعلي بيدها مدة الدعاء مليا ود الرسول المنتقى سنارا تتقى غير ما يتقى وليرم عمليا المسعى المبصرة بخطي المبشريا وقعدني ببصرة إن العلي المفضليا للمسعى المبصرة بخطي المبشريا ما خادني ببشرى من العلي المفضليا للمسعى المبصرة بخطي المبشريا
ما خادني ببشرى من العلي المفضل يا سيد الأولين والآخرين صلى الله تعالى عليه وسلم والله على ما نقول وكيل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شمال